yoon astaghfirullah téeméeri yoon salaatul faatihi téeméeri yoon yaa hakkala su xajami téeméer fukk ak ñeent muy 114 nga indi balhum al yawmu mustaslimuuna téeméer fukk ak ñeent di 114 innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'buduni fukki yoon juróom-ñaar fukki yoon nga indi summa jawharatul kamal soo ko mokkalee soo ko mokkalul nga indi salaatul faatihi fukki yoon ak ñaar waaw asa ñaar fukki yoon ak juróom bara na loolu ne yàlla mu def ko ci kàttanu yàlla incha allahu taala tey kaa bi yow ñaata xar nga bëgg a tabaski juróom wallahi dana am tey la tey non yàgg na joxe nag xaru tabaski yàgg na ko fi joxe incha allahu taala ko juróom xanaa jox sirif ñaar wallahi maa la wax Baye Chérif ku bëgg fukki xar li may jàngalee def ko amul ci benn ismu boo xam ne danaa la ko wax nga liggéey ko te li ngeen soxla si xar amoo ko est-ce que waaw beneen yoon a ngi nii di garaaw di lang di xaar déglul waaw dama ne da ngay jàng faatihatul kitaab benn yoon nga jàng astaghfirullah téeméeri yoon mooy mi a salaatul faatihi téeméeri yoon su ko defee nga jàng talzam bi mooy yaa kay fasa samsiilu na leer da ngay jàng keef yaa faa ñaari siin su tooy miim siin su tooy yaa laam leer na keef yaa faa bindal mu leer nga bind ñaari siin su tooy jënd miim siin su tooy yaa laam waaw yaa kay fa sasa wala nga ne yaa kay fa sasam siilu yëpp lu joxe baax ci masque yi noo ko mën a tëggee rek baax na 390 319 astaghfirullah ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñeent mooy lim bu ndaw bi su fekkee lim bu mag bi nag ñetti junne la ak téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-ñeent fukk waaye lim boobu daa bëri defal bu ndaw bi rek 319 doy na su ko defee nga jàng innaa a'taynaakal kawsara fukki yoon fanweeri ñetti téeméer ak fukk ak ñett muy 313 su paree nga jàng baati jinni yii nga déglu ko suqa jinni ngay bañ siin soowu la xay ndigal jiim noonu suqa jinni yaa muqu jinni yaa maymuuna jinni leer na suqu jinni yaa suqa jinni yaa muqa jinni yaa maymuuna jinni 175 waaye yow ismu boobu kay naan 175 mu jox 175 ku ko ci am yaa ko am laaj nañ la ko yow yaa ko am bu ndaw ci wala la yaa ko am yaa ko am jox ñu ko ci waaw su paree nga ni salaatul faatihi ñetti yoon sirru fidda layla bisu talaata lañ ko koy liggéey àllarba xaalis pire ngi nii sekkere xaalis billahi ma la ko wax kenn su gis la benn est-ce que sirru xaalis pire ngi nii ñu continuer dafa am ismu lay lansam boo xam ne da nga naan allahu muhammad hayyu qayyumu jibrilu kon fa yakun gars yi dañuy juutal ismu lay lansam bi muy ahlali dim hayaami maw yaqiihe barjiilin naw kiifin lakkin allahu akbar dafa neex wax sax waaye lii moo garaaw te neex lii moo dàq suuka moo dàq la ko xool li num doy war a sax ay kàddu ngay moo dàq suukar moo dàq lem waaw mu ne ahlali dim hayaami maw yaqiihe barjiilin naw kiifin nakkin mooy ismu lay lansam bi mooy allahu muhammadu hayyu qayyumu jibrilu kun fa yakun ismu lay lansam bi dañ koy juutal dafa am yoon woo xam ne su fekkee da ngaa soxla dégg ci yàlla sa direct sa diggante ak borom da ngay jàng ismu bi nu mu ñëwee mooy allahu hayyu qayyumu ngay wax jibrilu kun fa yakun su fekkee alal yi àddina ngi si bëgg nga da ngay juutal ismu lay lansam bi da nga koy juutal waaw juutal bi nag moom laa jàngale moo nekk nii déglul bu baax ni ma la koy jàngalee da nga naan ahlali alif xaal kubeer ñaari laam muy ahlali dim hayaami waaw maw yaqiihe barjiilin naw kii fi nakkin na ngay liggéey ismu lay lansam bi ismu bi fukki yoon ak benn la wala ñaar wala 111 ci kàttanu yàlla incha allahu taala nga indi salaatul faatihi bi nag 70 fois haadaru nafsi bi nag dafay nekk 813 mais kenn du ko liggéey loolu boo ko liggéey loolu da ngay takk kenn ma su gis la loolu wallaahi ma la ko wax bismillah ñu continuer ci baaxuwut wala ñu continuer ci xaxaar wallaahi moo la ko wax dafa am benn secret boo xam ne juróom benn xaxaar lay jàpp kenn ma su gis la benn waaw
ni koy liggéey mooy da ngay jàng astaghfirullah téeméer allahumma salli ala sayyidina muhammadi wa sallim téeméer yoon nga jàng yaa xaaru 6120 su ko defee nga indi allahu hayyu sam sasu allahu hayyu qayyum sam sasu na leer araf yi danañ ci def attention siin si tooy ak yi waaw yi allahu hayyu qayyum ñëpp xam nañ ko wala allahu hayyu qayyum ñëpp xam nañ ko sam sasu bi ñaari siin ñetti siin yu tooy la siin si tooy miim ñaari siin si tooy muy sam sasu nga andi xasasu bi xëy ndigal la maanaam àlloon ko buñu tomb ci kaw buy def 600 waaye xa rahmaanu da ko ñëw allahu hayyu qayyumu samsasu xasasu xa la rahmaanu nga jàng loolu 306 su ko defee nga andi ismu bi wala ñaan gi mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadi mu yassiri kulli yasiri wa jaalibi kulli xayril qaahiri kulli jabarin hanidin musaqidil jamiil kaafirina wal haashidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman jala àddina bi yëpp mën na ko téye waaw tafkir bu mel nii kenn mosu ko sa mel nii waaye lii jar na dugal si numéro 7 Algérie dugal ko ci wallahi la ilaha illa Allah waaw ñu daanu ci Umu Moussa boo xam ne bu day waar la Umu Moussa bu yéeme bu kéemaane danaa jàngale ñaari Umu Moussa waaye bii dafa am lu bëre amul comme yëg naa ni indi